xaajoowul ki nga xam ne dafa ñëw pour wut si liggéey lu mu terale waa këram ak ki nga xam ne bii mission moo ko fi indi moom tam mu jóge ci réew ma ñëw war leen jàppale ak doxal li nga xam ne bii moom la ko état bi sant mu di suñu liggéey. moo tax bu ñu demee ba jimmi jamono comme ni ñu koy defee fii war nañu toog ñu déglu suñu kilifa waxtaan ak suñu biir seetaat suñu doxalin jéem a jubbante li nga xam ne bii moom lañu yaakaar ni dëng na si pour mu gën a méngoo ak li nga xam ne bii moom la suñu tarixa moom la suñu waajar jox ci éducation ba ñu ñëw fii. immigration dafa nekk lu difficile na difficileul ndax boo seetee ci réew bi ñu nekk tey muy Italie te autorités yi ñëw toog fii comme maire bi toog fii muy Sindaco ki représenté maire bi sànq ci waxtaan wi ñuy waxtaan député bi wax na fi lu am solo nee na Italie amuñu woon tradition recevoir ay immigrés waaye Italie pays de tradition d'émigration la woon donc dañ daan génn di dem bitim réew moo taxit boo demee ci réew yu mag yépp mu di France mu di Suisse mu di Australie mu di feneen ak feneen ci àddina di nga fa fekk ay communauté italienne yu am importance lii nga xam ne bii moom lay émigré di subir en général mooy brimades yi nga xam ne bii ci seen tenant wax seen ay papier ci seen nekkin les brimades policières difficulté de logement difficulté de santé ak yeneen ñoom ci seen bopp xam nañ ko parce que pays de tradition d'émigration la moo tax mu wax ni sànq donc ñoom loolu war na leen yee ba bépp communauté boo xam ne bii dafa ñëw fii fekk ci leen pour jaay seen doole jaay seen xam-xam waaye jaay ñu seen ngor jaay seen fit tamit pour teral ñi nga xam ne bii ñoom la ñu bàyyi gannaaw ñoom communauté italienne ak république italienne war nañ leen respecter ñun tamit ñu tontu ko ni ko wax jooju wax ju rafet la parce que bu ñu fàttali ko jimmi jamono fii en 1976 boobu émigré barewu fi am na ay xiif yu métti yu fi daan am ba maanaam seen waa réew mi di génn dem bitim réew di fa jëggaane lu ñu dunde ak lu ñu lekk amoon na fi ay famine sax yu fa am en 76 waaye communauté bi nga xam ne bii ñoom ñoo demoon à l'extérieur muy communauté italienne bi ñoom ñoo takku booloo nekk benn di jël seen ñax ak seen doole di ci gañe liñ ci gañe lu ci bare ñu ñëw di ko delloo ci seen réew ba seen réew mel nii mu mel tey nekk presque l'une des plus grandes puissances économiques du monde ma ne ko wax jooju mu wax ju rafet la waaye ñun sénégalais aussi war nañu roy ci lool. comme ni ko italien yi defoon ba développé seen dëkk. autorités yi nga xam ne ñoo nekk fii comme ni ñu ko faral di def toujours parce que bi ma ñëwee ba léegi maa ngi jël sama tànk di dox dem naa plus de 25 villes en Italie wax ak autorités yi ni leen ñun nekkinu suñu waa réew fii ñëwuñu fi en esclavage dañu ñëw pour daan seen doole comme ni ngeen ko daan defee bon nag dañu bëgg condition de vie yi nga xam ne moom ngeen di jox seen travailleurs yi ngeen jagleel leen ko ba ñu mën a dund dans la dignité loolu mooy suñu combat te loo xam ne la bii avec les autorités religieuses comme Mamor chaque fois bu ñëwee fii maanaam ci discours am dana ci insister auprès des autorités et dans les audiences privées aussi bu toogee dana ko wax pour jàppale ñu ci loolu ñu ko ci gërëm di ko ci sant. dama ni communauté boo gis mu assumer destin dafa fekk ni mu am conscience ci valeur am te Sénégal nous sommes un pays de 10 millions d'habitants. Il y a des pays de 500 millions d'habitants 300 millions d'habitants en Afrique doo dégg sax ñu tudd seen tur ci dara waaye yàlla may nañu ci ñaanu kilifa yu mag yi ma tudd léegi te jiital ci Cheikh Ahmadou Bamba ba Sénégal suñu tuutaay bi yépp lu yëngatu ci Sénégal ñu ne woowu leen autorité publique yi wala woowu leen autorité religieuse yi lekk mu nekk ndam boo xam ne bii ñun dañ ko war a sàmm bi mooy lan
mooy fépp fu ñu taxaw war nañu seet suñu taxawaay war nañu d'abord commencer par respecter les lois du pays qui nous accueille parce que ku respecté wul loi pays bi la accueillir doo respecter loi bi nga xam ne mooy sa pays mooy ku respecté wul sa kilifa doo respecter kilifa jàmbur te loolu la am importance la. or am na loo xam ne bii mi ngi commencé xaw fii ci Italie moo tax ma tey am Pastef wax ci kanamu sëriñ bi mu dégg ko ndax xam naa ni bu waxee di ngeen ko déggal. am na comportement yoo xam ne bii du fierté Sénégal du fierté communauté sénégalaise waxuma ni fii ci Brescia de mais ñu ngi ñu koy signaler ci ay localités yoo xam ne bii am na suñu ay mbokk yoo xam ne bii way mi nga xam ni moom nañ ko am fii ci Italie way woowu ñu ngi koy bëgg a daaneel te loolu du yoon. du ma wax sax par respect pour sëñ bi toog fii du ma lim lépp loo xam ne bii wax nañ ko ci moo xam ne ñagas-ñagas la ci comportement sénégalais waaye dem leen yee rek ci lenn te xam naa ni dana ci dellu si immigration dafay gën a jafe dafay gën a metti gis ngeen Europe ñi ngi naan immigration zéro ñii naan retour vers le pays d'origine ba def nañu sax benn dispositif boo xam ne bii ñooy surveiller léegi ñu tudde ko Frontex man visité naa leen fii ci Italie ak pays européens yi ak Espagne ak Italie ñuy surveiller gaal yi nga xam ne ñoo jóge Sénégal ba def dispositif militaire boo xam ni c'est extraordinaire ak ay avions ak ay bateaux donc mën nañu wax ni immigration actuellement ñu ngi subir benn maanaam regain boo xam ne bii regain bu metti la recul boo xam ne recul bu metti la te loolu difficulté bi nga xam ne moo am ci àddina bi moo ko indi difficulté yooyu mooy mondialisation mooy ak lépp li ngay wax ni bi xam ne bii moo di économie mondiale dafa ne gën a loo xam ne bii dañ ko globaliser loolu nag bu amee ñun war nañu jël suñu ay matukaay jël suñu matukaay mooy lan moo di protéger suñu ay nationaux protéger suñu ay nationaux moo di li ñuy wax sànq te war nañ ci féliciter autorités italiennes yi parce que malgré la pression des autorités européennes gis ngeen Sarkozy lu mu wax gis nga ñeneen ak ñeneen lu ñu wax ñoom gouvernement bu bees bi taxaw fii am nañu fit ba génne benn lege bu bees boo xam ne bii dañ ko jagleel immigré yi pour loi bi nga xam ne bii moom la fi Bossi-Fini defoon ñu junni loi boobu defal leen loi yoo xam ne bii dana tax seen noppi seen nekkin gën a woyof dana tax lépp loo xam ne dañ ci jànkontee ci problème mu këyit ñu war ko am. loolu nag bu amee dañ ko war a waxuma ni dañ ko war a mériter parce que mériter nañ lu ëpp loolu comme ni ma ko waxee ñëwuñu fi pour jaañu mu dañ fi ñëw te apport bi ñu am ci économie italienne am na benn député bu ko wax boobu nee na bu immigré yi demee une grande partie de l'économie italienne dana suuf dana dugg ci suuf mais taxul ñu war a xool suñu bopp ci lépp loo xam ne bi comportement la bu bon ñu war ko soreel suñu communauté ci lépp loo xam ne bii day ñagasal suñu nekk fii ñu soreel ko suñu communauté ànd nekk benn bokk li nga xam ne bii Sénégal la ñun ñoo ko moom buñ ko liggéeyul kenn duñu ko liggéeyal et comme yàlla wërsëgal leen ñu am ñoo xam ne liggéeyal nañu démb muy Cheikh Ahmadou Bamba muy El Hadj Malick Sy muy sëriñ yi loolu dañ ko war a mérité ba fi ñu taxaw naw bi ñu naw Sénégal ñu war ko gën a naw kon nag sëñ bi nga baal ma ci guddaay bi ma wax li sama kàddu yi guddee mais ci occasion yu mel nii rek laa mën a profiter pour woo sama communauté pour woo Sénégal yi di leen wax leen yéenay ambassadeur Sénégal ambassadeur bi nekk fii c'est formel seen comportement bi ngeen di am ni ngeen di nekkee ni ngeen di waxee ni ngeen di defee moom la ñuy nawee seen réew te alhamdulilahi rabbil alamina mën nañu wax la grande majorité des Sénégalais yi nekk fii tey maanaam seen comportement ñëpp naw nañ ko te bon nag du ñu def lu ci sant maanaam suñu borom di ci sant sëñ Touba di ci sant sëñ Mamour bi nga xam ne bii itam discours am yëpp ci loolu la ko jëmale ak ci gëm yoonu tarixay Tijaan yaru tarixay Murit ak maanaam précepte bi nga xam ne bii sëñ Touba daf ko jàngale muy sàmm sa diine sàmm sa ngor gëm sa waaso gëm sa askan loolu bu fekkee ni ñu ngi ko doxalee méngale ko ak suñu doxinu tous les jours yaakaar naa ne suñu demin ak suñu nekkin yàlla daf ciy def barke fii ci réew mi